asalaamaaleykum maa leen di nuyu di leen ziar dama yeewu sànq ci suba teel a yeewu doon seetaan émission déclic bi nga xamante ni TFM lay daw mais démb mënuma ko woon a seetaan parce que xam naa heure boobu nelaw naa mais ma yeewoo ci suba teel gi avant may génn ci laa ko doon seetaan ma seetaan ko kontaan quoi xam ne Sénégal ñun lii lañ mérité quoi. ay mag ñu mel ni Me Doudou Ndoye am xam-xam am parcours am jaar-jaar boo xamante ni jaar-jaar yu am solo la nekk ay nit ñu baax ay nit ñu yiw ay nit ñu sell servir seen réew dignement duñ wax lu ñaaw duñ xaste ñii lañ war di invité ci télé yi ñun lii lañ soxla ñun xale yi di jàngee ci ñii mais léegi suñu débat bi léegi ay lan la ay waxu mërs bu ñu demee ba assemblée nationale ay député taxaw fa di tudd benn xale bu jigéen boo xam ne ñoom ñoo dem comploter benn adversaire politique ba pare bëgg a jël loolu def ko débat parce que échec nañ di dem ba ci assemblée nationale ba pencum ndawu réew ma fi nga xamante ni fa la ñuy voter loi yi sénégalais yi voter leen pour ñu teewal leen fa di leen waxal seen ay jafe-jafe ñu nekk fa di fa tudd ay Adji Sarr di wax waxu mërs plateau télévisé yi am Sénégal yëpp yu ci ëpp ay waxu mërs la ay waxu sexe loolu maanaam c'est désolant quoi maanaam Macky Sall fi mu yóbbu niveau débat bu Sénégal bi c'est bas ba pare c'est honteux dafa ruslu Gambie doo dem ba gis ko fa doo ko gis Mauritanie doo ko gis Mali doo ko gis Guinée ñaari Guinée yëpp Bissau ak Conakry mais Sénégal ngay ñëw gis ay ministre de la République yoo xam ne dañuy taxaw ci assemblée nationale di saaga nit ñi di wax ay waxu mërs nga leen di invité ci débat télévisé presse en ligne bi dem di leen fekk seen kër di leen invité ñuy tudd ay Adji Sarr ak ay salon Sweet Beauté pour lan pour nee nañ dañuy ternir image u koo xam ne seen adversaire politique la buñ koy ternir duñ ko jéem a ternir ci sax programme ci xam-xam ñu ne kii nañ débattre rek moom ci xam-xam bind na livre ci pétrole bi bind na livre les développements du territoire ak yeneen livre yu mu bind muy solution ñu ne kat nañ décortiquer ko programme am invité ko ci débat xam-xam débat d'idée moo xam moom la ñi tolloog moom niveau moo xam ñi nekk ci parti bi waa APR yi tolloog ñeneen ñi nekk Pastef niveau comme ay ñoom Bassirou Diomaye Faye ñoom Amadou Ba ñoom El Malick ñoom Adjuma Sow ñoom Fadilou Keita ñoom Sare ak ñoom Maître Tall bari nañ ay ñoom Khadija Mahécor ay Maimouna Dièye xam nga ay Biram Souley ñooñu ñu tollool ci APR wala Benno Bokk Yaakaar ñu toog débattre wax ci xam-xam ñi tolloog Ousmane Sonko niveau ci APR toog wax ak moom ci xam-xam mais bu ñu demee ba Sénégal tey débat bi yépp ay waxu mërs ay waxu sexe ay tuumaalante ay saaga ay xaste loolu dafa jéggi dayo te Macky Sall moo fi indi loolu nañ waxante dëgg temps yi Abdoulaye Wade lii amutoon temps yi Abdou Diouf lii amutoon temps yi Senghor lii amutoon xool Me Doudou Ndoye tey émission yam bi day wax sax ne man duma tudd tur man xam-xam laay wax duma personnaliser débat te xoolal jaar-jaar bu mu am xam-xam ci wàllu droit nekkoon ministre de la justice en 1984 servir réewam dignement jàng bi jàng jotee nekk ku yiw ku civilisé correct di wax correctement nous avons besoin des débats comme ça nañ invité borom xam-xam yi nañ jëli suñ mag ñi nga xam ne jaaroon nañ fi nekk ay borom xam-xam jaaroon ci nguur di leen laaj ci réew mi ñu ñuy wax ci suñu cosaan ak suñu aada ñun suñ cosaan ak suñu aada yiw la yiw du saagante du xasante di sulluwante mboot du waxante lu ñaaw politique jaru ko parce que sànq maa ngi wax naan Macky Sall moo fi indi lii boo gisee ma ne moo fi indi lii mooy dafa toog rek déclencher xeex xam nga nit tamit boo ñëwee da nga koy faagaagal moom it day dem uti ay arme pour jàkkaarloog yow lu mu jot dóor la ko
parce que dafa ñëw ñu fal ko rek au lieu que mu liggéey rek mu déclencher xeex di acharné wu ci kaw nit ñi di tëje te loolu jaru ko pour man loolu moo indi problème bi yëpp ba implanté en ci xolu nit ñi bañante ba kenn ku nekk tey loo xamal sa morom ci lu ñaaw di nga jëm jéem a ko uti ñëw teg ko ci toile bi moo xam nit koo bett filmer ko wala nit ku def vocalam nga jël vocal bi transféré avec Macky Sall débat bi foofu la nekk tey foofu la toll muy fal ay ministres yoo xam ne comme ay ñoom Abdou Karim Fofana ak ñoom Mame Mbaye Niang ñoom keneen ko nu mu tudd ci Pape Malick Ndour ñu nekk fii di def ay débat wu vente à guerre di menacer nit ñi ak gendarmerie ak police suñ toogee ci télé ñu naan waaye fii ko fi génn dinañ dal sa kaw xam nga ay force restera à la loi ay ñoom transhumants yu bon yooyu ñoom Thierno Lo ay ñoom Farba Senghor ay Babacar Gueye ay Sëñ Mbacké Ndiaye amee télé yi l'État ne doit pas reculer te loolu lañ daan wax Ablaye Wade ñoo xeex Macky Sall ba taxale ko ak Ablaye Wade Sëñ Mbacké Ndiaye mii naroon na fee taal réew mi ci 2012 ne Ablaye Wade moo gagné te Ablaye Wade gagnéwul dara heureusement Ablaye Wade nekk mag mu baax mag mu yiw mag mu bëgg réewam nekk un vrai démocrate un vrai républicain o Macky Sall ne ko gagné nga ma félicité ko te bu toppoon naa fekk bu bon boobu Sëñ Mbacké Ndiaye moom ku noon réew mi dina tàkk moo tax Macky Sall war na xool ci loolu pour bañ a taal réew mi yem ci ñaari mandat yam dem yoonam bañ fee nekk naan day xeex ay nit na bàyyi nit ñi muy xeex na bàyyi xeex bi te booyam yi di ko nekkal ci télé yi di ko saagaal nit ñi mu yemale leen ñooñu waruñ sax nekk maire bay nekk ay directeur général bay nekk ministre billahi wallahi tallahi duñ ay nit mais Macky dafa mel ni loolu la bëgg il faut que tu sois violent pour Macky Sall man la bëgg taf la ci boppam jox la nguur wala nga nekk koo xam da nga def ay détournement de deniers publics mu jël la di la promouvoir di dem di jàpp ji nit ñi nga xamante ni defuñ dara di leen tëj ci kaso yi loolu moo indi haine bi nañ waxante dëgg loolu moo tax ku nekk di saaga ku nekk di xaste parce que tamit mënoo nekk ci réew ba pare impunité bi di jéggi dayoo népotisme même chose su fekkee da nga bokk ci famille présidentielle bi yow boo amee compétence ak boo ko amul yëpp dañ lay jox ay ndomba tànk ngay def lu la neex buñ la joxee xaalis gestion bi du baax ay malversation kase nga jël ñooñu promouvoir leen ñuy vaquer à leurs occupations bu benn journaliste génnee wax loo xam ne pour informer dëkk bi la nga jàpp tëj ci kaso bi bu benn activiste génnee di wax xalaatam nga jàpp tëj ci kaso bi parce que daf laa contre loolu ma ne moo fi indi haine bi moo fi indi débat yi nii télévision yi ak site internet yeeg presse en ligne bi ñëpp topp leen ci au lieu que ñu invité borom xam-xam yu mel ni Me Doudou Ndoye nga xam ne ñu ngi toog seen kër nekk ay référence ay mag ñu yiw ñu baax des vrais patriotes fonk seen cosaan fonk seen aada malgré jàng nañ tubaab ñu formé leen ci école française bi mais terewul ñu bëgg seen bopp fonk fu ñu jógee askanu lébu bu mu bokk fu mu toog da koy représenté bëgg ko lool nekk doomi Ndakaaru pire di wax ju yiw wax ju baax ñun façon nit ñi lañ soxla te ñooñu bari nañ Sénégal boroom xam-xam yaa ngi fa ci domaine yépp nañ leen di invité ci télé yi ñun ñu siy jàngee ñun xale yi Sénégal googu lañ soxla mais Sénégalu saagante ndey Sénégalu waxante lu ñaaw Sénégal complot pour yàq benn adversaire politique boo xam ne dafa ñëw nit ñi bëgg ko mais bàyyi ko nit ñee ko bëgg comme ni ñu la gisee woon bëgg la yow bu ko Sénégalais yi bëggee ñu fal ko loolu mooy république loolu mooy démocratie loolu mooy indi stabilité ci dëkk mais ñëw na ku fi yëngatu am ambition ma dagg sa bopp loolu du am mukk ci réew jàmm di fa am loolu laa amoon lu may wax asalaamaaleykum wa rahmatullah nañ delloo siwaat xel yi bu baax a baax Sénégal ñoo ko bokk benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar